yéen mbokk internet Ifada TV pour jot suñu bépp vidéo ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bii tax nga mën a am accès ci bépp vidéo Ifada TV. Auzu billahi min seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba barke Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp mbokk julliti mbokk taalibe yi rawatina yéen suñu mbokk téléspectateur Ifada TV di leen di ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen jaajëfal itam ci seen ànd bi ngeen di ànd ak seen émission Diwaanu Ndongo yi te nag Diwaanu Ndongo yi dafa ñëw àndaat ak yéen si beneen anam maanaam daral ki nga xam ne mooy sëñ Ndiaye Seye di sëriñu daara di ko jaajëfal bu baax a baax ci nangu ci accord bu ñu jox ci émission bi nga xam ne moom la ñuy ànd ak moom di ko jaajëfal te di ko jox wàccuwaayam di la ziar sëñ Ndiaye Seye di la jox nga ziar mu ko taalibe yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar bu baax dañuy jëkkee rek ci jërëjëf borom Tuuba jërëjëf borom Tuuba jërëjëf borom Tuuba di nuyu mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit ñëpp di leen ziyaare bu baax a baax di am mbégte ak kontaante bu baax waaye tamit di ñaan Cheikh Mountakha Mbacké suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba mboolem li mu nama liggéeyal maama ñu baax ja Cheikhul Khadim suñu borom may ko lu kawe njortam waaye tamit noonu nañ lay ñaanale xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall suñu Cheikh Jëmb Fall ak mboolem njabootu ak mboolem seexi Sëriñ Tuubaa yëpp di leen ziyaare bu baax a baax di nuyu bu baax waa Ifada TV di woo ko firee ci arab muy njariñ maanaam muy njariñ Ifada moom njariñ la muy borom njariñ kon ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax di ñaan yàlla suñu borom mu yokku leen ba fépp fu ngeen bëgg a àgg rek ngeen àgg fa ci barke borom Tuuba barke borom Tuuba barke borom Tuuba. macha allah sëñ Ndiaye Seye nuyoo bi am na solo bu baax ñu ngi lay dalal waaye ci kaw loolu dañuy daal di xuus jàll ci li nga xam ne moom war a jotaay wi ñu bëggoon xam tey kan mooy sëñ Ndiaye Seye maanaam sëñ Ndiaye Seye moom fan la cosaanoo ak ci maanaam lan mooy domaine am ci lan lay yëngu daal. waaw bisimilah maa ngi cosaanoo ci benn dëkk bu ñuy wax ngi ci ginnaaw Ndanda ci ginnaaw Ndanda cosaanoo ci ku ñuy wax sama maam di sëñ Mor Ali Seye nekkoon koo nga xamante ni moom Cheikh Issa Diène ñoo yaroondoo ci benn kër waaye tamit bi ñu demee ba li nga xamante ni suñu boroom wàcce na ko ci maam Cheikh Issa Diène sëñ Ali Seye nangul ko daal di koy jébbalu ci moom bi muy jébbalu ci moom nag ci la koy liggéeyal di ko liggéeyal ba jot ngërëmam waaye tamit àndoon nañ tamit dem ci ki nga xamante ni mooy ko tedd gi muy borom Touba waaye borom Touba ndax sëñ Ali bi muy dem sax daa demoon pour jébbal borom Touba boppam waaye nag ci la ko borom Touba ne ko boole naa la ak Issa Diène boo amee ngërëmam am nga sama ngërëm ci noonoo tim waa ci foofu tim lañuy taxawee ci côté boobu rek mu mel ni foofu lañ bokk ba tax na ngi googu tim fi ñu dëkk noonu Cheikh Issa moo ko sàkku waaye tamit sëñ Ali Seye moom moo ko bay bi mu demee ba di ko bayee tim wax nañ ni am na fa ñetti naari góor ñetti saxaaba yu ko fa fekk biñ ko fa fekkee tamit ni ko daal di wàcc nuyu ko siyaare ko ñaanal ko moom it loolu xaw koo jaaxal waaye bi mu demee bi mu ko laajee Cheikh Issa dane ko Ababacar la Omar Ousmane Aliyu kon dëkk boobu tim nekk dëkk bu tawféexe ñu di leen ñaanal di leen sant bu baax te di leen gërëmatimu waaw ñu wax ni nii daal lañu bokkee ci sëriñ bi waaye lii tamit nii la demee daal. macha allah am na solo mu doon ñu jëlee kaw itam waaw di la jaajëfalaat bu baax a baax léegi am na solo sëñ Ndiaye Seye
kon tey jii ñu wax sa ñu Dakar tey luy sababam lan moo la indi Dakar kon maanaam zone bi nga nekkee fii nii. waaw zone bi ma nekkee fii bi ma jàngee ba bàyyi jàng bi ma jàngee ba tëj ba wàcci ci lañ ma indi fii may liggéey boulangerie yaakaar naa ci laa jëkke woon muy bi nekk fii ci bayaalu jumaa ji ñu ngi leen di nuyu ñoom di leen siyaar bu baax a baax waaw waaye tamit dafa am kàddu yoo nga xamante ne biñ may yeewi may ñëw fii dañ ma koo dénkoon waaw mu mel ni sama papa yaakaar naa bi muy génn àdduna lu tuuti laa sëñ Talla Sey ñu ngi koy ñaanal suñu borom yokk ay leeram bu baax a baax waaye tamit ma nekkoon fa ak samay kilifa ndax ñoom ñoo ñàkk waaye man ñàkkuma ndax lépp lu war ci ñoom lu war ci man rek def nañ ko jàngal nañ ma yar nañ ma def nañ ma lépp waaye bi may ñëwatim ñu am luñ ma dénkoon yaakaar naa leetar ba nëga ni bu ma yëree samay kii dinaa ko ca fekk mu mel dañ maa dénkoon ma sax ci jaamu yàlla ak liggéey sëriñ bi ak jàng xasida looloo tim ci lañ topp di ci topp ba suñu borom indi tey jii demoon nañ ba génnaat dem fi Tamba génnaat fi dem fi Mbuur loolu lépp waaye nag teewul sëriñ bi dañoo indiwaat fi nga xamante ni moom mooy caaro yi pour ñu dollee fee liggéeyal borom Tuubaa bu wér a wér ba tax na fi ne daal ci li ñuy yëngu nii ginnaaw boulangerie bi ñu ngi yëngu ci jàng alxuraan mu nekk tamit lu ñu neex waaw maanaam sëriñu daara nga. waaw sëriñu daara la mu nekk tamit métier boo nga xamante ni métier bu ñu neex la métier boo nga xamante ni bu ñu yàggoon a bëgg laa dem amaana suñu borom mi ngi koy soog a dogal ndax man naa ne bi ñu tijjee daara ji ak léegi mi ngi toll ci at waaw ñuy sant bu baax ñi nga xamante ni ñoo doon taxawu daara ji moom it ba am dale ko ci talaatay Cheikh Ibrahima Fall ak ba ci Touba kennal gi ak daayira Saatal Abraar bi nga xamante ni man maa ko jiite mu mel ni foofu laa jëkk a tàmbalee liggéeyal borom Touba fii waaw bi may ñëwatim am na ñu bari ñu ma fekkoon waaye nag ñi ma fekkoon atim damaa xool xam ni borom Touba du kenn te kenn du moom moo tax ñi ma fa fekkoon nekk ay jëwriñ ñoom it ñu am positif waaye tamit may roy ci ñoom di roy ci ñoom ba mbir mi borom Tuubaa mujj ko teg ci suñuy loxo ñu di ko liggéeyal waaye tamit am na beneen daayira boo tamit bokk na ca ndax bokku ñuy suur ndax borom Tuubaa moom duñ ci doyal ci la ñuy xëy ci la ñuy gont waaw muy talaate Cheikh Ibrahima ñoom it yaakaar naa ci la bi ma ci duggee bi ma duggee talaate Cheikh Ibrahima yaakaar naa li ma fa def bëriwul ma génnaat dem Tamba di commerce bi may commerce ba ci yàgg ci la ma suñu borom indiwaatee fii nag may liggéey ci lañ tijjee daara ji ñoom indiwaat ma fii may liggéeyal borom Tuubaa ci alxuraan ji te borom Tuubaa dani bu fekkoonte ni mën nañ maa fay ma xam ni ñi nga xamante ni jàng nañ alxuraan ba noppi weññi ko di ko jàngale ñooñu rek laa xam ni ñoom ñoo mën a fay kon alxuraan lu rëy la suñuy maamatim màgg ci ndax ki nga xamante ni mooy Cheikh Issa ak sëñ Alisey moomu dañoo nekkoon ay boroomi xam-xam waaye seen maamatim muy Mamor Birane Jenn seeni baay muy Mamor Birane Jenn ak Mam Mbay Sey ñoom dañoo nekkoon xaafisul alxuraan wax ni Mam Mbay dégg naa ci mag ñi ñu ne Mam Mbay Sey moomu sax sol na nit alxuraan kon alxuraan moom yaakaar naa dañ ci juddu màgg ci yaru ci suñuy maam ak suñuy maamaati maam juddu ci màgg ci yaru ci moo tax loolu ñu naan kéwalu tëb doom ji bët daal moo ñu ci daal waaye nag dañ ci sant ndax mooy li nga xamante ni moo ñu gënal waaw ndax borom Tuubaa tamit da ko fonkoon lool waaye ba naan yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi kon loolu rek borom Tuubaa dañoo digal ndax nee na alxuraan moom tegoon na ko teg foo xam ba digal murit yi ni kenn ku ne
murit bu ne war naa mën a gëstu alxuraan ba xam ko waaye tamit war na lu mu gàtt-gàtt donte ni ñetti isib la sax mu xëy di ko ci jàng ñun nag dañoo fas yéene mu doon suñu liggéey ba kere ñuy wujj suñu borom rek. macha allah sëñ Ndiaye Seye am na solo waaye ci kaw loolu dañ lay laaj ana naka ngay liggéeyal sëñ Touba ci maanaam fii nga nekk nii ak daara ji nga yor maanaam nu muy doxee ay tout tànk ngay jàngal wala am na ay mag. waa ay tout tànk lay jàngal. mu mel ni ki ca mag sax yaakaar naa moo nekk nii toog. muy sëñ Murtada ñu ngi koy ñaanal ndax moom jàng na ba wàcc. kon fee nag xam-xam la fay jàng. muy li nga xamante ne mooy téere yi alxuraan yi waaye tamit gën a toppaat am njàngam bu baax a baax ñu ngi koy nuyu moom it di nuyu ay waajuram bu baax di leen siyaare waaw waaye daara ji naka lay demee daal mooy ñi ngi ko tuddee daara yi markasul tarbiyati fil islamiyati daara ji nga xamante ni day yare ak a toqee ci lislaam nekkul daara joo nga xamante ni dañuy jàng rek dañuy jàng wàcc ñibbi waaye xale yi tamit des na def ci ñoom éducation yar lislaam xamal leen yàlla xamal leen yonente bi xamal leen sëriñ bi bu baax a baax ba ñu mën a ba nga xamante ni bu ñu màggee seeni waajur du sonn ci ñoom looloo tim ñi ngi ciy liggéey ñuy ñaanatim waajur yi tim ñu jàppale ne ci loolu ndax bu fekkonte ni dañoo dëkk ci daara ji bu boobaa moom des na ci liggéey bu am solo waaye nag comme que dañuy wàcc di ñibbi kon loolu waajur yi ñoom it dañuy jàppale ci liggéey bi di leen sàmm bu baax di leen solal lu jot surtout ma suñu mbokki soxna yi di leen solal lu jot ñuy muuru surtout góor yàlla yi itam ñu leen solal lu jot di leen sang man set ndax an-nasafatu bil imaani maanaam set bokk na ci gëm yàlla kon bëgguñu tamit donga boo xam day ñëw sol lu ko neex wala mu ñëw mel lu ko neex bu boobaa tim loolu dañ koy dindi ci moom mu mel ni tey jii rek maa ngi ci wax ak benn soxna ndax doom yi dañoo ñëw ma dàq leen ñu dem mu woo ma téléphone mu ne ma li tax ma ne ko xoolal li ñu sol ak ni ñu soloo te yow bi ngay ñëw ndax man képp ko nga xamante ne day dugal si doomam bañ naa ko boobu bu ko xale indee sax dama naa ko demal na ay waajuram ñëw bu waajuram ñëwee ma wax leen li nga xamante ne noonu la daara ji tëddee buñ ci mënee wéy ci buñ ci mënta wéyee tim ñu bàyyi noonu waaye bi ma wooyee dani ma dafa tàng li la ñuy sol boobaa tim xamal naa ne ko daara ji moom kenn du fi sol lu gàtt rawatina soxna góor yàlla yi sax dañ leen di tere lu gàtt ay kilote yi dañ leen koy tere rawatina ñi nga xamante ne ñooy suñu mbokk soxna yi ndax yàlla suñu borom du sama santaane yàlla moo leen ko sant yàlla moo ne leen ngeen muur seen cër yi ndax dañoo wax ne awray jigéen kat lépp la ba mu des xar kanamam ak tënki loxoom kon lépp lu mu ci mën di doon wërta mën a feeñ loolu nag ay tuut tànk lañ ñun ñoo leen ci mën a toqi di leen ci traité ndànk ba kere ñu nga xam bu ñu màggee rek dinañ ko mën a mit nga xamante ne duñ mel ni yeneen soxna yu saayire yi. macha allah sëñ Ndiaye Seye léegi am na solo waaye tamit yaakaar naa organisation am na ci daara ji ndax nit moom lépp looy wuyoo rek daal bu ñu xoolee sax xar kanam war nañu ko cee fekk waaye tamit comme ni nga ko waxee rek sëriñu daara nga da ngay jàngale ñoo ngi sa ndongo sëriñ Moutala moo tamit dañ koy dalal di ko jox mu barkeelu ci émission bi bisimilah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما هوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى صدق الله العظيم. macha allah
macha allah sëñ Talla di la ñaanal nga gën a yàgg gën a wér suñu borom def la magum diine magum am ñoom magum lislaam ba lépp loo xam ne say waajur gisoon nañ ko ci daara ji ba dugal la ci ñu bañ koo réccu xanaa kay ñu gën a soññaat suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci gox yi ak ci goxaat yi rawatina suñu zone bi ñu nekk mu ginnaaw raay ñu indi seen tuut tànk yi ci daara yi nga xam ne moo ne ci gox bi ndax yaakaar naa jamono ji doy waar goo xam ne yàqu-yàqu yu bari na di fakastal doomu aadama yi bari na kon tey ji la lay gaañ boo ko dayoo yaakaar naa doo ci jot ba mu lay gaañ kon ñu ngi leen soññaat bu baax a baax ngeen ñëw jàppale suñu mbokk taalibe ji seen Njaay Sey yor daara alxuraan fii ci ginnaaw raay waaye waaw jërëjëf soxna Fatou waaw liggéey bi de mën naa ne la yomb na ndax lépp ñun duñ ci dara dañuy jël borom Tuubaa rek ñu teg ko ci suñ kanam mu mel ne li mu wax loolu lañ wax li mu digle loolu lañ digle li mu tere loolu lañ tere kon mën naa ne la yomb na yombul amaana nag di nga ci gis ay fakkastal ndax di nga gis ku ñëw attaqué la loolu di nga gis ko am dina ñëw dina la attaqué dina la def lu neen ngir doomam joo nga xamante ni dóor nga ko wala dara waaw waaye nag ñun képp ko nga xamante ni ñëw nga rek yaakaar naa gaynde sax bu ñëwoon des na mën a négocier ak moom ba def li ñu bëgg a def kon rawatina doomu aadama rek képp ku mën a ñëw rek ndax loolu lépp jàngal nañ ñu ko yar nañ ci dem ndax yàlla nee na inna allaha ma saabirina ànd na maag way muñ ñi ñun nag ci loolu lañuy dox moom lu man di ñëw ci lu neex lu man di ñëw ci lu neex dañ koy sant yàlla suñu borom bi rek lu man di ñëw ci lu naqareetim dañ koy muñ rek te yàlla tax te xam ni ki ñuy liggéeyal muy borom Tuubaa ba tax ñoo dugg ci liggéey bi dañ na lu ne fu ne yóbbu nañ ko fa lu ne def nañ ko waaye tamit daa jéggal ay noonam ñun tamit ci noonu lañuy doxe toppuñu kenn ci dara ndax lépp loo xam dañ koy def ci donga yi rek xamal ne luñ defoon ci ñun la kon dañuy fay bor bi rek jërul ñu ci sant jërul ñu ciy gërëm sax waaye dañuy sant bu baax ki nga xamante ni moom la doon jànge ci daaraam muy Cheikh Abdou Salam Jenn ibnu maam Cheikh Issa Jenn waaye tamit ki ñu doon jàngale tamit ustaas bi sama mag la ñoo bokk benn baay muy Cheikh Tedd Sey ñu koy ñaanal moom it ñoom ñëpp suñu borom yàggal leen fi te wér te daara jooju nga xam ne moom lañ duppee daara ji di markasul tarbiyati fil islamiyati suñu borom ñoom it yokku leen bu baax a baax waaw. macha allah sëñ Njaay Sey di la jaajëfal bu baax a baax leeral yi am na solo waaye tamit mu mel ne si ñaari domaine nga nekk di maanaam sëriñu daara nga waaye tamit jëruñ daara nga mais maanaam ñaari yooyu noonu noo ko mën a teewee ndax yomb na wala yombul ak daara jeeg maanaam nekk jëruñ ci biir daara. comme ni ma waxoon léegi rek yomb na ndax lu ci mën di doon dañuy jiital borom Tuubaa rek comme niñ ko waxee woon léegi rek ñun duñ ci dara. lépp borom Tuubaa la ndax boo jëlee borom Tuubaa teg sa kanam moo lay woon fi ngay jaar ndax daan nañu wax ne am na ko man nettali ne mas naa dégg sëñ Abdou Lahad mu ne ko man de sëñ Tuubaa jaaxal na ma ndax bi ma doonagul sëñ Tuubaa daw ma gént sax di ko gis waaye bi ma doonee borom Tuubaa lu may wax lu may wax moo ma koy wax loo lu may def moo ma koy def loo kon nañ jàpp ne xalifa yi borom Tuubaa leen di wax loo moo leen di def loo kon nañuy déglu ndigal di dawub tere mu mel ni lépp nag ñooy ci ndax bokkuñu heure ñoom ñaar waaye nag lu man di woote des na def suñu yitte yëpp daal mooy liggéeyal borom Tuubaa lu man di woote rek moo xam daayira bi moo xam daara ji yëpp lañ boole ndax daayira mooy daara rek ndax daayira dañoo yàq tur wi waaye daara la tudd ndax daayira dañ fay jàngale di fa soññee di jëm ci yàlla yonente bi Sëriñ Tuubaa daara jiitim loolu rek lañ fiy def. macha allah sëñ Njaay Sey léegi am na solo waaye tey jii ñàkkul ne am na tuut tànk yoo xam ne rawatina sama mbokk soxna yi ñu ngi bëgg a ñëw ci daara ji waaye seeni waajur ñu ngi leen di gàllankoor ndax loolu tey jii lu rafetlu la wala tey loo xam ne lu mën a ñàkk la su dee lu mën a ñàkk la tamit ana tey lan ngay wax waajur yi nga xam ne ñoo ngi téye seen doom yi ci biir kër yi di leen tere daayira yi. waaw loolu moom mooy li sëñ bi wax rek ku téye sa waajur sa doom di ko tere daayira wala daara ja mooy loolu rek ndax sëñ Tuubaa da wax ni man amaru bi taa'ati rahmaani
waasaroo bi tax di saytaane képp ki la teree topp yàlla ak yonente bi moo la digal topp saytaane waaye képp ku la digal topp yàlla ak topp yonente bi rek moo la teree topp saytaane kon nañu leen bàyyi ñu dem te xam ni dara yëkkati wuñu lu dul borom Tuubaa dong lañ jël teg ci suñ kanam kon nag borom Tuubaa dong lañ fay sàkku ji amaana nag booy sàkku borom Tuubaa seytaane dina ñëw ni la maa ngi nii ndax borom Tuubaa sax noonu la ko seytaane defoon aqbaltu dunya ilay xawlu wa biitu fasala aniyal kablu at baratu walam amila laha li kaw niha fii daaru salaam ndax ñett ñii rek ñoo fi ne seytaane bànneex bakkan ak dunya ñooñu nag la sëñ bi doon xeexal nee na dama ay jamono adduna dama jublu ma dummóoyu ko mu demati ba ci yàgg mu dëgg malaat ma dummóoyu ko ba muy ñetti yoon ñetteel bi nag ci laa ni ko aqbaltu dunya ilay xablu wa biitu fasala aniyal kablu jublu naa sama boroom te dootuma wiññeeku jublu naa sama borom te dootuma wiññeeku ndax yow àdduna kat këru tooñaange dong la kon foofa tim nañ fi bàyyi xel ni nañ jublu yàlla suñu borom te xam ni ku ko jubluwul loolu sëñ Tuubaa naan wa anna man ahtamada ala siwallaahi taalaqa wa tawa yow man nakan képp ku sukkandiku ci keneen ku dul yàlla suñu borom bu ëllëgi yowmal xiyaam di nga réccu te da nga sonn te suñu mag ñu baax ñi fi newoon nag loolu dong la Sénégal dañoo am lu kenn amul muy lu baax loolu nag dañ koo nar a sàggane ba mu dem mu mel ni amaana du suñu mbon sax waaye saytaane moomu nag la ñuy jéem a xeexal kon daal nañu xam ni daal lenn nekk fi lu dul yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa suñ mbir yëpp daal ñett ñi la. macha allah sëñ Ndiaye Seye di la jaajëfalaat bu baax a baax ci leer yu am solo yi nga leeral waaye ñu ngi leen fàttali ba tey suñu mbokku téléspectateur yéen a ngi ànd ak seen émission diwaanu ndongo yi tey seen émission diwaanu ndongo yi dalal suñu gan sëñ Ndiaye Seye di sëriñu daara waaye tamit di jëruñu daara di def liggéey bu am solo ci gox bi kon tey ji sëñ Ndiaye Seye day laaj ñu teg ko loxo ñu jàppale ko bu baax a baax ndax yow miy waajur ki jël sa doom di tos ci boobu alxuraan amoo payam yow mi di waajur ki jël sa doom di ko teg ci yoonu lislaam amoo payam waaye tamit rawatina ci jamono ju yàqu ji ñu nekk nga xam ne tolof yi bari na gàllankoor yi bari na kon sëñ Ndiaye Seye faaw mu am ndimbal goo xam ne day jógee ci doomu aadama yi ñëw ci moom ci kaw loolu lañ doon laaj daara ji ndax am na lu mu soxla ay jumtukaay yoo xam ne soxla na ko jëm ci xale yi wala jëm ci yow mi nga xam ne yaa sëriñu daara ji. waaw daara ji moom yaakaar naa li yeneen daara yi soxla rek moom la soxla amaana nag ñu ngi ciy dox bu baax a baax mu mel ni ñi nga xamante ni ñooy jëwriñ yi ku ci mel ne El Hadj Dieye ak sëñ Cheikh Aline Thiam ak ñu mel ne Jibi Camara yooyu ñu ngi ciy taxawaay bu wér xamante ne ñoom engagé woon nañ ni lépp lu daara ji soxla rek ñu ngi ci ba na nga ni lu fa jot a nekk ci biir rek ñoom ñoo ko fa dugal waaw ñu ngi ciy woo nag ndimbalul ñëpp rek képp ku nga xamante ne lu baax ñor na la lépp lu ci waaye di defatim na yàlla tax ak yonente bi ak Serigne Touba bu yàlla taxul yonente bi taxul ak Serigne Touba bëgguñu loola bu ko fa kenn indi ku ñëw pour politique toogal ku ñëw pour leneen ak leneen toogal ku ñëw pour yàlla ak yonente bi ak Serigne Touba ak bëgg lu baax nag ak yëkkati islam ñëwal. macha allah sëñ Ndiaye Seye yaakaar naa loolu tamit lu mat a bàyyi xel la ndax jamono yi toll na foo xam ne politique yóbbu na ko waaye ñun dañuy liggéeyal sëñ Touba loolu moo ñu tax a jóg kon lu am solo la ci au passage muy nuyuwaale sama jëwriñ Baye Jibi di ko ziar bu baax a baax fi mu nekk maa ngi koy ziar di ko jox wàcc waaye mu doon tamit ku am solo ci liggéey jokkoo bi di jëwriñ tamit ci liggéey jokkoo bi di ko jaajëfal foofu mu nekk yàlla may ko fa jàmm gu sax dàq waaye tamit comme niñ ko waxee woon rek sëñ Ndiaye Seye di jëwriñu daara jooju ndax am na ay soxna. waaw daara jooju am na ay soxna. ci kaw loolu yow maanaam sëriñu daara nga ndax yaakaar naa soxna am na suñu borom wax ci moom rawatina bindum sëñ Tuubaa yi am na loo xam ne war nga ñu cee soñ ñun soxna yi ñu tegaat suñu tànk foofu. waaw soxna dem moom mooy lépp
wax nañ ne mooy doxal société bi bu baaxee lépp bu baax waaye tamit bu baaxul mën naa ne la dara du baax ndax am ngeen ay royuwaay ku ci mel ni dañ ci ku ci mel ni soxna Jaaretu Laay ku ne gis na fa mu jaaroon yaakaar naa ku jàngul ak dégg nga ñu nettali ko ku ne gis na fa mu jaaroon kon foofu doog lañ leen di jaarloo di muuru seen cër yi ba mu jot di sol lu jot lu yaraaxu deful dara loolu lañ leen di sant waaye tamit di jéem a ku jàngiwul nga jéem a jàng ku jàngiwul nga jéem a jànge ndax di muuru di sol lu jot te jàngoo li ngay def amoo ci benn xam-xam fa kullu man lam yu mays bayna faraydi walam yasal faqad salama nafsuhu Sëñ Tuubaa nee na képp ko nga xamante ni yaa ngi jëf jenn jëf te tegoo ko ci xam-xam rek tooñ nga sa bopp te alal nga sa bopp kon nañu jéem a jàngi li yàlla wax yonent bi wax ko Sëriñ Tuubaa wax ko loolu lañ leen di sant ndax jàng moom du wees ñun ñoo ngi fii ci looroot la ñuy profité di santaale waa daayira talaata Cheikh Ibrahima Fall mu mel ni soxna yi ñi ngi durus xasida te loolu lépp seen positif moo leen ko may ndax ñoom ñoo may soññi sax di ma woo téléphone di ma def lépp heure bu ñu waree jàngi rek ñoo may soññi woo ma téléphone ma fekk leen fañ nekk loolu nag nangul nañ ko ñëpp képp ko nga xamante ne bëgg naa sàkku xam-xam rek na ñëw li ñu yàlla xamal ko néew bariwul waaye des na la ci xamal waaw soxna yi ñi leen di sant ngeen gën a góorgóorlu te gën a fonkaat seen waajur yi bu baax a baax ndax première teral gi ngay teral sa waajur mooy nga fexee defar sa jëmm ba doo tiitloo sa waajur nga fexee defar sa jëmm ba képp ku sañoon doon sa yaay waaye képp ku sañoon doon sa baay kon loolu mooy première tiranga waaye mooy tiranga bi gën a am solo waaye du tiranga boo nga xamante ni ay yóbbu màkka xaalis yoo nga xamante ni xamoo nu mu demee da ngay yar sa bopp jéem a waxtaan ak sa bopp jéem a waxtaan ak sa xel defar sa jëmm ba mu baax defar sa jikko ba mu baax ndax makaarimul axlaax mooy lan makaarimul axlaax du man Sëriñ Saaliw dama koy demal Sëñ Fallu Kennal dama koy demal waaye du loolu makaarimul axlaax mooy maanaam tedd ngay jikko dëgg-dëgg mooy képp ko nga xamante ni def na loolu ñaaw nga jéggal ko te yàlla tax boo ko mënee defal lu baax nga defal ko lu baax képp ku lay waxal lu bon nga di ko waxal lu rafet képp ku lay waxal lu bon nga di ko waxal lu rafet képp ku lay def lu bon nga di ko defal lu rafet ndax dañuy jàngale ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy soxna soosu nga xamante ni daana jël mbalit ay mbuubit di ko xëpp ci këram bi mu demee ba nga xamante ni soxna si ki ko daan def foofu dafa feebar yonent bi toog luy tolloo ñetti fan gisu ko mu daal di laajte anama ñu ne ko kookat daa feebar mu daal di dem ci moom dem seeti ko ni ko man kat daa am lu ma daan gis fii te yaa ko fi daan def defatoo ko fi ma laajte ñu ne dangaa feebar moo tax ma lay seet si ba xam tane nga wala déet ci la kooku tuube dugg ci lislaam yonent bi itam bi muy nekk ndaw ci saaxir daana dimbalee ndax jikkoo tax suñu borom tagg ko daana dimbalee wax nañ ni am na menn mag dafa yoroon ay bagage mu yoree bagage yi diis lool yonent bi jàppale ko di ko wàccale ndaw mag moomu moom it daal di ne ko kaay yow kat nii nga baaxee nii faw ma laabire la daal di ne ko am na xale bu ma fiy dégg fen rek lay def nee na yàlla moo ko yónni ñu baal ma ci kàddu yi fen rek lay def nee na yàlla moo ko yónni ma bëgg bu ñëwee ci yow nga bàyyi ko xel bu baax a baax bi mu ko waxee loolu bay dem ni ko yow sax dama laa fàttee laaj naka nga tudd mu ne ko man maay Muhammad ibn Abdallah mu ne ko laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ci noonu la
tuube dugg ci lislaam kon liggéey bi dafa laaj rafetal ci anam goo man di nekk dafa laaj rafetal ba ku la gis xool ci sa jëmm ba mën a ñëw dugg ci liggéey bi ndax am na ñoo xam ba ñu noo dugg waaye nag amaana jikko yi ñuy gis la wala loolu ndax nit bu rombee daayira xool toogin wa rafetul ay coow yooyu am ca bu boobaa kooku bu naroon a dugg si sax du dugg si kon dañuy rafetal jëmm yi rafetal toogi ni rafetal jikko ji bu baax a baax ba nga xamante ni ku ñu gis mën a dugg suñ biir ñu wàcc nag ba maaseeg suuf noonu dong ci lañ mu ne ndax yoonu lislaam bi ak yoonu murid bi kat campagne la liggéey bi dëgg mooy ñu jël ñeneen ñoo nga xamante ni maanaam dañ daan dund saahir ñu jël leen fexe ba éduqué leen ñuy dund baati loolu mooy liggéey bi dëgg-dëgg waaye liggéey bi dëgg-dëgg du yaa ngi sol yaa ngi dem rek loolu baax na lool waaye nag fexe ba gis ku nekk ci mbedd bi mel ni man nga fexe ba indi ko ci yoonu borom Tuubaa wi loolu mooy liggéey bi dëgg-dëgg waaw yeneen yi yëpp nag liggéey la baax na lool waaye liggéey bi mooy liggéey bi gën a foor macha allah sëñ Ndiaye Seye amati na solo di la jaajëfalaat bu baax a baax waaye di basaat sama loxo foofu nga wax ci soxna yi rek ndax yaakaar naa ne soxna moom da di magasin suñu borom te it moom bu lépp bu maanaam lu mu baaxal rek day daal di baax na suñu borom moo ko may maakaam boobu ndax yaakaar naa ne moom rek lañ may daraja mu taxaw ne mun naa jur waaliyu kon ku ñu may loolu war ngaa fonkaat sa bopp war ngaa xam bu baax a baax pote sa tànk ñu ñëwaat ci waajur yi tamit ñu fonkaat waajur yi bu baax a baax ndax ku ci mel ni soxna Fatou bu ñëwee daayira jox tànn na koy wàcc waayam jox ko respect jël jóori ni ñëpp jox leen respect bu duggee seen kër yamale xale bu fa gën a ndaw ak waajuram loolu day xaw a doy waar ndax jàng boo gis day am tari tamit bokk na ci boo eggee sa kër ñu xam ne la nga daan def ca daara ja am na solo wala ngay jëlee ca daara ja tamit am na njariñ lu mu def ci yow ndax yaakaar naa nit ku jugee seen kër di dem daayira bu fa amee 1 mois sax war nga am changement boo xam ne dañ ne kii kat daara jëm am na lu mu sotti ci moom waaye nag nekk daara gën a doy waar day xaw a yéeme lool ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ci kaw loolu dañuy ziar suñu mbokk waa Traité Ibra waa Saxandatul Abrar suñu waxee Traité Ibra tudd soxna Mbène soxna May Konté Mame Mbène daa mel ni tudd nañ ñëpp ko ñu leen ziar bu baax a baax waaye duñu fàtte suñu xarit suñu soppee Serigne Aliou Midadi di ko ñaanal mu gën fee yàgg gën a wér moom tamit di jànkatu xasida di ko am solo ci liggéey Serigne Touba bi di leen jaajëfalaat bu baax a baax di jox Serigne Ndiaye Seye moom tamit mu daal di tàggatoo wax leen ñeen moom ba beneen yoon incha allah. waaw ñu ngi tuubalaat suñu borom bu baax a baax di leen sant bu baax a baax lii tàggatoo bi daal mooy ñu gën a xam ne ginnaaw yàlla ak yonent bi Sëriñ Tuubaa moo fi nekk nañ ko kennal te topp ko yaakaar naa bu ñu ko defee du ñu rëcc àdduna du ñu rëcc àllaaxira kon nañu ko gën a topp bu baax a baax xool li nga xamante ni mooy ndigal yi ñu def ko xool li nga xamante ni mooy tere yi ñu bàyyi ko ndax ak taalibe dong moo mat a ñaan fi ne murit bi bu xësee amul taalibe rek mën naa ne am na lépp ñun nag dañoo daw topp àdduna ba maara day teeli waaye ñu wax foofu ni doomu aadama bi ba ko suñu borom bindee mu am ci biirum ndeyam 40 jours ca la suñu borom bind lépp loo nga xamante ni maanaam waroon na koo am moo xam itaas la moo xam oto moo xam lu mu ci man di doon kon te fa mu ko doon bindee doomu aadama eggul foofu kon nañu wakkiirlu ci yàlla suñu borom ndax sëriñ Saaliw kat radiyallahu anhu daana wax naan nit ki bu ko biiru boppam bi yitteel na ko biir bàmmeelam bi yitteel ndax biiru boppam bi yàlla moo ko sàkk wàcc ko ci kaw suuf dina ko wutal lu mu ci def waaye na ko biir bàmmeelam yitteel ndax biir bàmmeel boobu kat lépp loo nga xamante ni lu mu fay dunde la wala nu mu fay nekke ba mën a nekk ci jàmm loolu moom rek moo ko mën a liggéeyal boppam kon nañu góorgóorlu bu baax a baax bàyyeeg yàlla suñu bopp te wakkirlu ko te jaamu ko te xam ne jaamu ko dong
moo tax ñu wàccenu fi waaw ñuy góorgóorlu ñuy gën a santaat ñuy woowaat mbokki taalibe bi yëpp ci daara ñu gën ci jàppaat bu baax a baax waaw ñi ngi woo ñëpp bàyyiwuñ kenn umma islam bépp bàyyiwuñ kenn lu ci waaye man di jàppe rek ñuy dellu di leen siyaaraat bu baax yéen waa Ifada TV di siyaar bu baax suñu jëwriñ ji sëñ Cheikh ñu ngi koy siyaare bu baax a baax di sàkku ci ñoom moom ñaan bu baax a baax ñuy siyaar bu baax gox bi nga xam foofu lañ nekk ca koñ ba mooy ginnaaw raay ci bayaalu jumaa ji ku ci mel ne suñu yaay Binta Coor ñu ngi koy siyaar bu baax di wax ne gis nañ taxawaay bu baax ak soxna Maymuna Caam waaye tamit fii nga xamante ni koñ boobu lañ nekk di fa jàngalee tim ñoom it ñu ngi leen di sant ku ci mel ne kër imaam Baye Moussa Diop waa kër gi yëpp ñu ngi leen di sant di leen siyaar bu baax ak mboolem kër yëpp ndax wax dëgg yàlla may nañ ñu jàmm jàppale nañ ñu bu baax a baax ba ñuy mën a def suñu liggéey ñu ngi ñu jàppale bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yal nañ suñu borom may ngërëmul borom Touba. amiin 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 macha allah jëriñ Ndiaye Seye di leen fàttali bu baax a baax yéen a ngi ànd ak seen émission diwaanu ndongo yi ci biir Ifada TV tey diwaanu ndongo yi dafa dalaloon tamit kan ko am solo muy Serigne Ndiaye Seye Serigne Ndiaye Seye nag doon tëriñu daara waaye tamit doon jëwriñ daayira na yaakaar naa li mu fi leeral yëpp ànd naa xam-xam kon dañ koy jaajëfal bu baax a baax di santaat suñu caméraman di ko ñaanal moom tamit mu gën fee yàgg na wér suñu borom gën a yaatal liggéey bi Seyni Faye ñu ngi lay ziaraat bu baax a baax di jaajëfal mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñoo àndaloon ñun seen émission diwaanu ndongo yi di leen dox daje ba beneen yoon incha allah ci yeneen émission fii ci Ifada TV jaa ngeen. yéen mbokki internet Ifada TV pour jot suñu bépp vidéo ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bii tax nga mën a am accès ci bépp vidéo Ifada TV. يا